Télévision Futur Média Mbokki ñi ngi leen di nuyu ñi ngi am bekté de Lucie ak yeen ci cette spécial débat Faram Fatché débat Faram Fatché nak niñ koy amalé alarba bu nak délusi nañu ci ak yeen di leen jaajeufal bu baax ci and bi nga xamni yeen nga koy and ak ñun sa suné tay nak ñu and ci ak jeuwriñ ñu denk walu xeymi ak ndaw ñi muy Mambay Niang monsieur le ministre ñi ngi lay nuyu papa ngañ ma ngi lay fay amna ñu mbékté vraiment ci recevoir la yakarna plateau bi nak lo fi gan ay yoon dañ la ci recevoir té loolu tam ñu la ci gërëm bu baax ci ci waxté bi ngay am di andak ñun ci Faram Fatché kon bokk yi ñu daal di dik ak yeen ci waxtaan bi nga xamni mom lañu fassiyéné séx ak mom ñu tambalé ko rek walu président de la République Macky Sall lutax mu yittel ñu moy buma jomul ñaari fan ci wër wi la gennon réew mi batay té boba ak légui tam dégg nañ ay activités am certes ci Washington mais bu ko wesso ñi ngi koy dégg France buma jomul té dégg ñu ay activités yo xamni mom la fa def ñu bëggoon xam rek ndax président bi dafa nek ci vacances wala nekul ci vacances té li tax lolu soxal ñu itam moy ci jamono bo xamni buñu sukkandiko ci cadre yi jeuwriñ di amé cadre gouvernement bi waxone moy yaakaruñu gouvernement bi dem ci vacances kon bu féké dañu gis président ñort né mi ngi ci vacances ci jamono bo xamni tam askanam ci jaxlé lañu nek ci nawet bo xamni gisunu ko jangoro jo xamni ñi ngi ragal tout temps mu dugg ci biir réew mi ci jamono jo xamni dal askan bi soxla nañu président bi mënuñu ñort xana ke ni dafa nek ci ab vacances lan nga ñu mëna gindi ci lolu jeure jeuf papa ngeñ ma ngi lay sante ci invitation bi di sante tamit suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy sétane sa auditeur yi président de la république de xeyna da nga ni dego waxam ci France mais umpul kenn ne ka président de la république dañ ko invité ci fête débarquement comme niñ invité natango mi donc japp na ni que information bo jotul la rek mais président mi ngi ci ay activités invitation la dem France ci anniversaire débarquement débarquement bi dafa def au moins une semaine peut-être xana lol motax waaw japp nañ ni que dé président bi mu démé France ñitt ñi xam nañ ni que mi ngi France parce que mi ngi ci cadre liguéy mi ngi rencontrer partenaire yi mu wara rencontrer autorité état français rencontrer tamit communauté sénégalaise bi mais ba paré téwal Sénégal ci invitation bobu ñuko invité d'accord donc japp na ni que lim wax amna parce que donté conseil des ministres amul mais ministre bu ci nek yaangi fi ci rew mi di liggéey li ngay liggéey bo xey dem sa ministère def say tâches républicaines yi nga wara def d'accord wow. Mais kon tukki bi dal mën nañ ko baña jappé ben vacances déguisées dedet japp ma ni que vacances déguisées lay def parce que chaque jour nga am activité ñun le président recevoir na diw recevoir na bailleur diw gis na responsable état ou tel donc lolou dal defena ni que jexi jaxaw bo xamni man na ñak la parce que président ci tukem ci ligéyal réew mi la nek d'accord ligéyal réew mi ak ligéyal partem aussi ligéyal réew mi ak ligéyal partem té lolou li ki nga xamni mom la ci nit ñi mënul comprendre moy mënuñu xalat mu démé ci alalu contribuable askan bi moy alalu réew mi di ligéyal li nga xamni moy parti politique am wax nga ko mi ngi dajja ak ay sénégalais yu nek bitim rew bi mu demé amérique dégg nañ fa ay nit yo xamné dañu nekkon ci parti APR ñi ci parti rew mi plutôt ñi ci parti démocratique sénégal mu débauché len indi len ci bir partem ba paré itam siwol lolu xaruñu won lolu ci président aussi xaron nañu bu féké ligéel rew mi mako yitel mu dem ak ay moyens waye bu féké partem la mu xol naka lay dem légui papa nga ñi mi recevoir ñi bokkon parti bi wala ñi bokkon parti beulé ay sénégalais lañ wala duñ ay sénégalais tamit nañ xol tamit li ñuy wax bu fekkone dafa dem recevoir leneen mais ay sénégalais la yo xamni ñi ñi ngi taxaw ni ko ñun li ngay def dañ ci bëgg japp ni lañ ci jappé ñi ni man dama lay jappalé ci sama doole ñi ni dama lay jappalé ci sama engagement comme ñeneen ni ñi ñeneen ñi taxawé di ay sénégalais nan ko anduñu ci li ngay def mais lool moy démocratie président japp naan ko bu tukké réew mi la tukkil bu démé ñariñu sénégalais lay taxaw képp kuy sénégalais nak kum fa fekk war na mëna wax ak yow bo andé ak mom bo andul ak mom mais xeyrun bo andé ak mom bo nawé limi def ba ñew ni dang koy jappalé mais
c'est pas parce que dafa ñew tukusi et que moy président Sénégal sénégalais bu fa nek mo la mëna recevoir mais ça dire déclaration yenn ak yenn débauchage da fay bok ci calendrier wala nan lay démé ba mais dedet xam nga ni gissago communiquer bu ñu def ni que de président cellule de communication présidence mo wax débauché nañ li débauché ni ay journaliste la andal délégation dafa am ay journalistes yu mi andal ay journalistes yo xamni ay journalistes indépendants lañuy bok ci privé ñom ay information lañuy ut buñ amé information buñ ko binté mais lool du responsabilité parce que journaliste tamit saytu xol ndax information bi amna mu wax ko la mais buñ ko jël tek ko ci ni non da fay tukki pour politique mais da fay tukki pour réew mi lam def won États-Unis umpul kenn ni que Barack Obama mo invité moromu nawlem yépp ba paré jox ciëral ci Sénégal ni donc mom réew mé tax mu tukki mais tamit téwal na fa Afrique donc lolou ci ligéyam la wax nga ma journaliste lay andal mais journaliste yo aussi ñoo ñu won ci radio télé ci télévision nationale ay nit yo xamni dañu leen débauché ci yenen parti ñu jël cadeau wax président mi ngi taxaw mais recevoir ñoo ñu rek papa ngay li ci ëpp solo moy président tukki na ñun xam nañ lama def won Washington Sénégal yépp xam nañ ni que président États-Unis mo bëgg benen partenariat ak Afrique bu tax mu invité njitu africain yi mom ca loolu la demone mais liguey bob bu ko defé bam wacc amna nak sañ-sañu amna sañ-sañu bép sénégalais bu nekk ci dëkk bob bu exprimer besoin am soxla ñew tok ak président ki mom jotam bu ko ko maye parce que mënul jël ñëpp mais mu recevoir len japp na ni amna lu ëpp solo luñu mëna wax fim nekk ni ludul ci ay voyage président ak ki parce que li nga wax amna dëkk bi amna fu mu tollu amna yu fi am amna yu fi wax léral loolu mo ëppal ndariñ parce que président mom buy tukki réew mi ko wara jël en charge ci buy tukki réew mi lay tukkel ci fu mu dem fu sénégalais nek bu exprimer besoin ni que daf ko bëgg gis président amna devoir gis ko waaw loolu li nga wax que mo la yittel loolu sañ nga ko waye tam askan bi nga xamni ñoo ñuy sétane yittel ci ñoom ñu xam seen président nan lay doxé bitim rew bu fekkenté ni dafa nek ci ay vacances mu lèr bu fekké itam dafa nek di débauché ay militants yeneen parti politique mu lèr loolu dafa yittel ñi nga xamni ñoko jox alal jox ko pouvoir pour que mu mëna dem bitim rew di wax ci seen tour ñukoy invité ci touru Sénégal mais japp na ni que ñi sétane gis nañ président ci podium invitation bi dégg nañ mu wax gis nañ loolu gis nañ audience yi muy jël gis nañ audience ñi def déclaration am na audience yu ñu deful déclaration yoo xam ne gis nañ donc suñu naataangoy mën nañ xool après ñu juger mais jàpp naa ni que président bu doon dem vacances day bind communiqué ni que day dem vacances parce que ay ata ngi nii bi ñu sañcee Sénégal république du Sénégal bi mu taxawee ba léegi mois d'août vacances lay nekk mais contexte dëkk bi tax yenn saay bu mbënn amee ak ñu naan ñi ngi sóoraale kii té na fi jëwri ñi pu solo nek lu mëna xew dal fukki fan ak juroom ñaari ayu bëss mom ci Allah ci président budul vacances leneen lu mu mëna doon ñun jaaxal nañu légui nak comme non nga ko gisé nañu waxtaan ci li nga japp ni moy Ali Khaled di ñu ñëw ci li nga xamni xew xew la dal ci suñu ben natango muy Félix Zalé bu yene kay bi de la tribune lu tax lolu yitel ñu c'est très important d'abord du sax dañu ko défendre ci corporation bi nga xamni mom lañu bokk ñun ñëpp té lol sax buñ ko défé luñu war la mais acte bi nga xamni mom le gouvernement bi posé jaarale ko ci ki nga xamni moy procureur de la république té yakar na ni bobu séparation mënoko dindi parce que premier ministre moko chef ministre de la justice mo fa nek procureur de la république mo ci top alors acte bobu ndax da fay woné ni da ngeen nek gouvernement bu yomb xotal bo xamni da fay tite da fay ragal ba nga xamni juroomi cas de Ebola ben journal def ko à la une journaliste bi ñu jël ko def ko ci biir kasso bi ndax da fay wone ni da ngeen nekk ci pouvoir boo xam ne dafa dëgërul lu ko yëngal dafa yomb am lu muy ragal papa ngeen nañ waxante dëgg rek xam nga yow mii boo waxee sénégalais yi dañuy bàyyi xel ci li nga wax donc kon la ngay wax war nga koo seet boo xëyee nga jël sa journal titré daal ni juróomi kaawu Ebola am na ci réew mi xam nga lan la mën a jural réew mi dëkk yi ñu wër yëpp ni Sénégal Ebola am na fa parce que journalistes yi wax nañ ko amul démenti amul dara ñu tëj frontière yi ku bëgg a génn dëkk bi doo génn aju màkk gii ñu jëm mën nañu koo tere parce que tere nañ ko su ñeenee morom mi réew papa ngañ ki nga xam ni am na moo am sañ-sañu bind joxe xibaar waaye buy joxe xibaar na joxe xibaar bu wér
mais xibar go xamni boko defé lor askan bi légui mom pour bëgg lu ko neex mom ak pour mom mu bëgg jaay limi jaay ñu bayiko mom mu def lu ko neex né anheure amna ana nguur ana yoon ok d'accord légui ñun ñëpp ku ci nekk amna corporation bo bok ku ci nekk amna groupement bo bok mais groupement ya ñoy fexé ba ñata bok duñ def lu ñuy def lu ñongal sen corporation journaliste yow mi tay xibar boko déggé doko dégg rek ñeu wax ko ci télé bi di nga wo ñi nga wara wo xol ndax amna xol ndax yelluna xol ndax kiina budé dang ci sikki sak sax bo togué ci sa antenne da nga ni dama ci sikki sak d'accord waye xey bind ni sénégal juroomi choléra juroomi kaw choléra amna ambassade yépp mëna informer sen dëkk après ngeen non du yëf corporation d'accord yak da nga ma wax limu mëna yakal sénégal mais jappelo ni tej journaliste bi limu mëna yakal sénégal mo gëna graw parce que tay télévision yi ak radio yi nak ci adina bi yépp ñi ngi wax ni amna ben journaliste bo xamni ci liberté d'expression ci xalaatam ak ci ndem ci lañ ko teje ci kasso bi ndax jappulo ni lolé tam amna lu mëna yakal ci sénégal lolou papa ngagne lolou kenn du waxuko and du waxati lolou tejuñu ko ci xalaatam tejuñu ko ci liberté d'expression buñ ko jappé dañ ko japp pour diffusion de fausses nouvelles lima lay wax ni amna ministre de la santé néna kaw ebola amul ben structure ci réew mi fi ni bu wax ni kaw ebola amna c'est que nañ leen jël c'est que lolou dina bok ci li yak réew mi ku ci nek corps de métier ba nga bok ak liguey ba nga yello ak liguey ba ngay def tang kay def lo xamni kenn dula xeb mais lo xamni boko waxe tay donte pour jaay la rek tay suba ñu weddi la lolu day yak crédibilité journaliste day yak crédibilité journal ci yeen journaliste sen bop yeena wara bañ ay nit di jëfëndiko sen corporation pour di def lo xamni suba ñu takal ci ñep d'accord mais amulo ci dara lo xamni ragal nga ko ci démocratie réew mi fi ñu toll ñu dem bu ben journaliste bu bind alerte juroomi ka bu ebola ci sénégal ñu japp ko def ko ci kasso bi aduna bi yépp diko waxtané lolu déranger wu len mais li gënon na ñaaw li gënon na bon moy mu def ko ñu bayyi suba ñi aji mak duñ aji mais dedet xara solution mi ngi fi ba dedet soko ne li nga wax prouver ko man nako bindat ci pressam fim ko binnon ala dedet lolu mën na nek solution avant ñukay japp dañ ko woné ko li nga wax ni foko tek avant ñukay japp xey ñu rek yobuko dañ ko japp police daf ko woné ko li ngay wax ni foko tek xawma dossier bi mais woor na ma ni firde yam joxe teguko fenn parce que ministre de la santé démentir na wa légui pour liberté mom ci sax du liberté pour liberté bi nga bëgg wax moy liberté ñu bayiko mu wax lu ko neex mais nak fi rew la wa d'accord man mi waxuma luma neex yow mi waxo lu la neex d'accord li ñi wax buñ ko encadré wul mais faaw nak yon tagu ci d'accord alors kon monsieur le ministre légui woor na ñepp que ni annoncer ngeen couleur bi ci li nga xamni mom moy code de la presse bi nga xamni depuis sen ex ci nguur gi ñi ngi xaar ñu xatim ko bu man ko jëfëndiko ku gis li nga xamni tuké na ci gouvernement bi dal ci Félix Zalé di journaliste da fay woné ni xalaté guñu gouvernement bu Sénégal ci dindi délai yo xamni da fay duggal journaliste ci kasso papa ngagne lolou yeen ci sen biir déggogu len ci papa ngagne dafé na man corps de métier bima bokkon bo ci défé erreur bu suba ñu wola parce que ay bakkanu doomu adama dancé né papa ngagne journaliste bu féké ni que dañu bayyi nit ki def lu ko neex da ngay xey tok ubbi ce journal wax ni wax def fi ñepp ay responsable lañu def lu ko neex mais limay wax ni néwuma ñepp waxuma ñepp dé bu fekkon ni que ñepp yam kon xeyna sax man duma tok fi ni ñepp yamuñu mais tamit défendre sa corporation bu mu la téy mim li am chaque jour nga gis fi ñu xey di nit dara ay mbokam nit ñi dañoo am ay mbokk am ay doom bokku ci réew mi am fi ay ñooñ am fi ay nawle bo xeye ñu waxal la dara say mbokk yépp ay nekk ci ay jafé jafé yow sa bop nga nekk ci ay jafé jafé yow fam egg du man eggu fa quoi donc li lay wara souli li nit ñi di wax nañ ko tek ci dëgg bañ ko tek ci ay sos démocratie lañ wax mais yow rek nga mom sa khalima yor sa keuyit heure bu la nexé bo xeyé lu la nex ngay wax mais lolou tamit mënuñu ko tek ci yott du né nañ liggéey bi ni lañ koy défé mais ku ci nek na nga jëma depo ak liggéey bi nang koy défé ñun ñi suñu liggéey buñ ko déful chaque jour nga gis ñun ngañ fi nit wax la lu la metti ñu wo journaliste bi dem mu génné li tax fim tek limu wax après ñu ni diw perte na mais buñ la daané tamit dan nañ la
Mais donc lol moy donc monsieur le ministre gouvernement bi amulen sax dara lu ngeen ci mën regretter ci jël un journaliste ak lu mëna xew tay ji ci jamono bi adina yépp di wax ni papa ngagne journaliste bi def lol yon dal ci kawam lan la outé sénay benen sénégalais bi dëkk fungalimi waccu yon dal ci kawam ndax lan journaliste nga journaliste ke ba da ngay def lula neex mais lol yanul mana buñ waxé lol contrôleur aérien bi nek aéroport tok ci tour de contrôle bi bu fi dané lay avion djuroom fukki nit dé après ñu ni tagguñu ko fenn pour lan koku bu défé erreur faute professionnel yon téggu ci kawam yow bo défé faute professionnel ñu ni yon du téggu sa kaw d'accord mais lol du démocratie d'accord du démocratie alors donc kula dégg dal nañu japp ni du journaliste bi da fa def lu ko neex nañu japp ni que journaliste bi mu def limu yakar réew mi mo upp fouf parce que ñaata jooni nit ñoo bare dem jënd seen billet pour dem Makka mais ni mu nekk ci kasso bi itam limu yakal réew mi lu bari ni mu nekk ci biir réew mi nga xamni amul ben télévision amul ben radio bo xamni mi ngi wax luddul lolu seen corporation journaliste bu ñu japp def ko ci kasso bi mais lolu aussi limu yakal réew mi dang koy bayyi xel corporation la lolu xel man nako nangu mais limu yakal réew mi ak fi mu yobbu réew bi ak limu mëna andi réew mi ci lu bon dafa naani ben nit bu fekke nek dañ koy jël pour ñeneen ñi baña def lolu keneen kuy bind nga xam la ngay bind defena jarnako d'accord monsieur le ministre donc wax nga ni taskatu xibar bi du da fa wara def lu ko neex mais est-ce que kon président de la république itam da fa wara def lu ko neex mom ndax nan liko waral moy ñu dem ci washington ci ay cadeau yo xamni yëkëti nako fa mu wax ni c'est vrai que ñi ngi wax track bi di wax ay dossier yo xam mi ngi justice mais man président de la république amna ñu xam ma len laqal sama bop ma jël dossier tek ci suma loxo dede attends c'est que nonu ngeen ko bëgg dégg non dede papa ngay mambay papa ngay ndax mom da fa wara def lu ko neex papa ngay fi rew mi fi ni ci dossier yo xamni da fa wara dem ci justice mom mu ci tann ku muy andal ak kumul andal ak muy protéger ak kumul protéger mom boma déglo ma wax la mom sénégalais yi dañ ko tann ci 13 millions de sénégalais tek ko pour que nit ñi baña def kenn du amul droit def lu ko neex wala bo beugé def la la neex dafa wara mengo ak charte rew mi am deet lol moy rew de ma ci tek sama loxo parce que lepp meunagul demando non attends parce que yow non nga ko beug déggé xara rek papa ngadj gis nga fini rew mi amna ci ñetti affaire yo xamni il faut en tout cas nit ñang lay déglu nit ñang may sétane nga tok fi beug changer di président de la république waxté lolou mu lèr changer wu té avant mu koy wax nga dégg ya 2 mois xawma 3 mois le quotidien ak ma jambal diagne bindon ko bu yag mais man ma tok fi weddiko lolou ñu ko plateau bi la tok weddil lako papa nga dossier yi nek fofu yépp boko jëlé tay tek ko bu ci nek dossier bu ci nek nga denk ko ben juge dinañ jeex ci dossier dina dess après ñu ni amna yenen yu mu tek li ñi xamul moy est que dossier yi nek en justice yépp ci nguuru Ablaye Wade le audit yi amone ma mbay olof lañuy wax non olof lañuy wax ma ci tek suma loxo lol dafa lèr nañ non papa ngay non attends papa ngay waaw man xam nga peut-être kuma xamni duma lam lamé limay wax buma ci xamul won dara dama la papa ngay lolou munuma ci wax mais dama ni la ki jotali wax ji ak niñ ko bëgg jotalé ci lolou du ci wax joju rek bobu ba legui mi ngi am en tout cas wouté nga ci ak kenn muy Moustapha Diakhaté bi regretté cadeau yi ci interview bi non parce que mom non la ko jappé pression moko waral non xola gis nga pression mom képp ku yor xana man mi nga xamni sax ministre de la jeunesse la ci ay ki yu lay tek dina am ay groupe yo xamni da ngay am pression mais nit ki moy am fulay bopam taxaw def lim wara def li nga yor yalla ko joxé bo ci defulé la nga wara def lenen lo ci fekk yow la mais pression mom ñepp koy jot yow mi fi ngay liggéey da ngay am pression ñepp koy am mais na ngay taxawé ci pression bi motax ñu naan ndax ki non la mel wala ki melul non mais pression mom xana amul kenn ci réew mi ku juddu nek ci réew mi am tak ben responsabilité bu ndaw ci do am pression man parce que tu as pression peut-être bu am ci askan bi lay joggé ci li ñuy xaar ci suma mission mais du pression bu joggé peut-être ci suma ñattigé papa ngañ ñakul nga tok ana yenn sa sax bu fekke ni ko am nga kulay dawalal wala mécanicien bi lay defaral sa auto
nit ni la wa mais buma la bolé ki wala no set match OK d'accord lolou la adala lolou ci rew mi la bok mais nak ngay taxawé nak par rapport ak lolou non lañu xamé ni que nit ki moy kan mais pression mom ñepp koy subir parce que buñu déggé lolou buñu déggé président de la république ni amna ay dossier yo xam mom mako laqal bopam c'est vrai que layel nga ko yow sa bop ci ning ko déggé mais kenen mom mëno fexé ba yey ko ci li nga xam ni dégg nako parce que kenen kiko déggé nonu dafa jot ko xam ni yéné yaq la am wala yene jaxata xel yi la am man awma ben intérêt di wax lo xamni woruma parce que dina rousa taxawat fi ni nit ñi di wax dina rousa taxawat fi ñu ni yow ya waxon li yow ya waxon li mais dama ni yefi mëno jël lepp rek dem tek ko parce que attonu ko xaju fa ndank lañ koy défé mais protéger wul kenn laqul kenn ku sa dossier wara é dem ci juge dina ko yobbu ci juge mais lepp mën ta demono mais man lima si jaaxal sax moy yow bo may wax ni ma laqul kenn dugulul ki gennewul kele alors que te séparation am fi lan moko wara mëna jotale ak yoy dossier non dedet dafa am dossier yo IGE bu défé bu sayto ba paré ay rapportam joxuko kenn président de la république la koy jox ca lolu Macky Sall andi wuko fi bi Sénégal des Sénégal ba légui IGE ba légui corps de contrôle li nonu corps de contrôle bobu nonu lay teudé moy bu défé rapportam ba paré dañuy wo sénégalais dañuy wo président de la république ñom ñep ñu ñew ñu indi caméra yi journalistes yi taxaw ñu jël rapport bi jox ko mom moy jël joxé parqué donc bu ci nit ñi dégg ni que ay juge bi dafa warona demul charte réew mi mo teudé nonu loolu la fi fekk loolu mo am corps de contrôle bu défé saytu ba paré day jël document yi djebal ko mom moy djel xol yi wara dem mu yobbu ko newul damay neub kenn newul damay laq kenn gisagu len fi ko lo waxone de dedet waxone ni duma protéger kenn yow lolou dal la waxone buñu déggé mu ni amna ñu muy protéger muy ñaari wax dinañu jax mais légui est ce que déggagul nga ñu ni kenn day protéger diw wala ma samba wala ma demba est ce que ci ñun gis nga ku ci def ndombé wala nga def ci ñaawteef mu ni laqal len mako wala dencal len mako wala kiw ko amagul mais dégg nañ ñu ñew ranger wu ci mom te kenn déggu len te li ñuy takal ñep lañ len takal dedet li ñu takal ñep lañ len takal dedet ba légui amna désinformation koku ngay wax mako gëna xam mais du man makoy wéddil parce que waruma ko wéddil mom famu dem ba nit ñi yaakar lool parce que japp na ne que jugement amna ci lolou ba ñu prononcer mais mom mi ñi tuumalon ba jugement am ci yon atté ci mom mo warona jël ni ko dañ ma takalon ñepp rew mi yépp dégg ma man li la atté kay bi wax duma ko défal mais japp na ne ki ma xam protéger wul kenn parce que ñun ñi ko gëna jégué daf ni duma protéger kenn d'accord alors ci leneen lo xamni ma mbay yow la concerné personnellement ñu waxtane ko mu aju ci até Karim Wad dañuy até Karim Wad mu am lanté ak justice bu Sénégal nga dégg kaddu yi nga xamni itam wa parti démocratique Sénégal wax nañ ko gal ko ci sa der wax ni yow ya génné xaliss yow personnellement jox ko ay nit and ko ak Mariam Fay bi nga xamni moy jabaru njitu rew mi ñu jël xaliss bi jox ay militants ñu dem pour yuxu Karim Wad pour saboter procès bi fofu tribunal et que lolou du yomb ñu weddil lako parce que bi nga xamé ni ngi auditionner Karim Wad yow ya fa yebalon ay ndaw ñu xex fa xulo fa lan motax nga amé comportement bobu nga xamni toujours dañ lay tuddi ci yoyu papa ngagne lolou kiko wax bo beulel ñing koy set pour mu confirmer lim wax mu neub bokk na ci li nga don wax sank ci journaliste bi nit ki bokoy waxal dara tek ko rek ci yaq dar ak wax ju ñaaw wax deug yalla buñ la jappé yobbu la ca yoon man lool mo tax yermane duma ci am loolu duma ci sori parce que yobbu na ko yoon dina wax man fal la ma gis ak fal la ma gis ma joxe xaliss ak fal la ma gis ma recruter dina ko wax mais comme ko wax nako nak signé ko nako assumer nañ dem ca yoon muni man mambay mo def li diw moko jox li diw moko jox li amul moment bi mi am sax nekuma fi moment bi mi am sax nekuma fi mais waxna la legui ne la du yomb ñu weddil lako ndax amna bo xamni yow dang ko revendiquer taxaw ni ya ko def te lolu bobu Karim la won fi ci gendarmerie ko la ban bobu bama koy def waw bama koy def yonewuma batalewuma man ma jogal sama bop demal sama bop donc man limay def meun na ko assumer kon donc xel warna meuna rafet ci ni buma ne defuma nañ dem yoon nga japp ni ko defuma man limay def dam koy assumer gis nga
affaire procès bob nañ ci def ndank mi ngi ci loxoy yoon umpul kenn ne ko rew mi ñep sédel lañ ci ba mi commencé ba légui chaque jour ñu artu ñu non dinañ tal dekk bi dinañ def li non yeen nga def li liñ doon wax lepp dara am mais fiñu daanu motax ciow du am bo joggé ci ay 600 et quelques milliards di daanu ci ay 100 milliards wala 45 milliards ñep dañuy xamné li du dara ku ci narone tal rew mi dot lako jaral papa ngagn yow bo jappé né que 45 milliards du dara par rapport ak 694 milliards du dara japp na né que deux askan non dama ni wa non non dama lay wax rek wa boko mengalé ak 600 et quelques milliards non comme yalla ak yali lolu mom je l'assure man japp na ni que même boudé 40 boudé deureumu askan bi weddiwuma lol nit ki bu ko jëlé yoon dafa wala lolu d'accord na ci ak yow 45 milliards ak 600 ak xawma 117 milliards jappuma chiffre bi mais dama japp ni que 697 milliards nga ni mo égué ci ñaata ñi ngi wax ay 145 milliards mais dama ni bo jëlé 145 milliards départ 10 milliards départ région bu nek Sénégal man nga fa tabax hôpital xam nga ñaata école lay indi wa légui papa ngagne bu féké né que 147 milliards kon man liñ ma denk ma dem jël 147 milliards jox ci ay xalé ñu génn ci mbéddi gis nga ñoñu nañu bayyi naxanté sénégalais lañu waxal gis nga Karim Wade limu def ni du ñun ñoko wax xeyna tay ñun ñoo tok ñun la yalla suñu borom def suñu leader di jité réew mi dañ koy assumer mais liñuy wax ni sëgëm gamu lañuy faté liku waxantuma laak lu am Karim Wade liñ wax lepp ci réew mi mais forum civil def na film nit ñi dañ koy faté amul journaliste bu mësana xey ci do bind ni ko def nañ li mais ba tay yeena nek au pouvoir té amul benn firnde bu ngeen andi ci li do wax lepp ci mo papa ngay na nit ñi and ak xel and ak sago ca ñu bayyi jaxasse ca ñu bayyi nit ñi bëgg réeral ñun ñepp réew mi yépp andon gis limi def forum civil tay neew nañu ci wax té pourtant dañu warona wax ñu bëgg jël lepp tek ko ci ndodd président de la république parce que nenañ day xex diw wala day xex Massamba mais lim fi defoon mi ngi fi ni yagul wax nañ fi autour de xawma 7 km autour 7 milliards par kilomètre mais lool lepp fi la Sénégal gi la xewé won journaux yaangi fi c'est-à-dire amna image yo xamni ba légui man ngeen ko wone yeen ñi mas ngeen tek film forum civil bi mais lolou lepp nit ñi bëgg ko faté mais ci lolou lañu sukkundiku def ay enquête ni ko kay ñu atté la bobu ba légui wa partem né nañ dañuy tal réew mi mais bo sétlo liñ di wax bobu ba légui dara amu ci mom limu am mais ñeneen ñi amuñu ko c'est-à-dire amna possibilité dem ci yoon ni ma def ñu ni ko ya def mu ni def mu andi ay preuve mu genn dem yoonam lutax nit ñi bañ lolou lutax nit ñi bañ alam nek ñu atté ko lutax papam taxaw tém ni kenn duko atté no papam kay waxul lool ah dedet si papam waxna lool papam kay mi ngi tok japp njambram tay ji ni fiñu tollu ni papam kay dañi nañ ko atté té ñu bayi len ak yalla dedet papam lool la wax deg nañ ko papam yalla dina atté nañ len bayi ak yalla mu atté bimu pexé dem procès bimu pexé ba exi fofu la soko daané la ci lool buñuy fatel li fi xewon mi joge fi ni ñew naan wa dafa japp sama doom ak ay du am ak ay damay jubali fi yak ay buma yekete loxo lool le fi lañu fekk mais bobu ak legi ak dal lañuy te mbir mi ngi ci loxo yoon nañu bayyi yoon até ko mais lan la ya defuma kini man xawma ma jox lan mais dañu dem ci yoon bu ñame ci yoon mu ni wax man kan la jox xaliss ak kan la recruter mais li lay warasul bu ko waxul nak togn na ma wala dit mom ne nañ ko ya defo mu ni defuma mais juge bi lolou la jang lolou la xarañ li nga meune journalisme d'accord Mariam Faye mom amul dok len lako ci meuna setale non mais xam nga ko xam nga yow kon mom lay don de xam nga ki wax daf ni mom moma jox man gisumako sax ba may jox donc ñi ngi togn de parce que yenn say ak da ci am et puis nañ set ñi wax ñan lañ ak ñi lutax ñuy wax Sénégalais nañu bayyi xel ci ñi wax ñan la ak lutax ñuy wax bari na ci ño xamni ñom ñoo ñepp ño taxandoo don ta taxaw ndaw non nañ yoon am ci dëkk bi ki yaq na réew mi nañ ki légui ñukoy tégg yoon ñom ñepp ñu daw nopi parce que wax ji bari na wala amna leneen lu ñuy séddal mais est-ce que dañu japp ni mbir mi dadul yoon politique la dedet lan mo ci politique xalaatu lu lool dedet ñun ñepp biñu ñew taxaw bi témèr bo jël bi juroom benn fukki sénégalais ak juroomi di voter président Macky Sall
liñ ko ñëkona sas demande sociale bi ñëk bi gënon am solo ci li tax ñu fal ko ko ci jëlon ñaar nit ñu jël ci ñetti sénégalais lim la doon wax moy ñi loubal alal afkan bi nañ leen tek ci yoon légui ñu leen tek ci yoon amna yenen yu xew wala peut-être amna lu ñuy sédel wala ñuy joxé ñu bëgg politiser affaire mais lan mo tax ñuy ragal dem tribunal d'accord lan mo am tribunal xana du day layo ñu ni ko ya def li mu ni defuma li sénégalais amna ñi ngi déglu procès bi c'est pas du huis clos d'accord mambay lan nga ñu mëna andil ay léral itam parce que bi ki nga xamni moy le ministre mbadji nga yëkëté kaddom yoy ñu japp ni kaddu yu reey la wax ni marem fay sall bu ko neexon mom du ci ñooñu dañuy limalé yow mambay ci ay ministre yo xamni budulon marem fay do falu proximité la ak mom manam djégé la wala lutax ñu lay limalé bañu démé ba japp ni kat mom fal kat la ku melni mambay gis na ben liste bo xamni ya nga ci ak ñeneen ak ñeneen papa ngay même ñima djubowul ci politique ñi nga xamni sax déggowuñu man nañu andi firnde sédé lool néwuma ma gëna xarañ dé ci ñi nek APR néwuma ma ci gëna ñak solo mais nak ak luñu bañ golo nangu ni ko mën na yegg man sama bop musuma demandé ñu tek ma fa et bu fekkone ni ko taxaway ak bokku ci ak tel ci ñew ak xam xam kon do na telu bokku kon do na telu bokku de ci ñi sant ci ñi ñëk taxaw avant ñuy tek parti ci la bokku parti bi musta soxla man ma am soxla ci dem taxawuma mais buul fatini patrie avant la parti avant le parti lañu waxon de c'est pas parce que da nga ci deglu deglu xaral rek en tout cas lool ngeen doon bako de deglu rek donc man buñ démé ba ñenn ñi japp loolu défé na ni que xeyna peut-être dañu bëgg défar waxta dañu faam leen luñ bëgg wax mais même ñu d'accordul ak man ci politique wax deug yalla man amna ñu ma ci jokk amna ño xamni man nga ci jotté ak ñom dañ lay nangul ni que mën nañ la reprocher lepp mais quand même xaw nga mériter sa place d'accord wa kon bu né won Macky bu ko fal du téré mu fal la Macky non japp na ni que lolu wax ju ñi bëgg yaq la rek c'est que gis nga ñi lañuy togn parce que bu fekkon mom moy falaté bu fekkon rek ni que mom moy falaté mais kon ñi ñi falu nañ bu yagg mbagnik dafa dama japp ni que peut-être njumte la bi ci ñëk ci nit mën na nit yalla rek modul djum nit mën na am tolof benen bi koy firnde dama japp ni que déggul kalamo olof sérer la gëna dégg ci fi ci ad rew mi gëreumaté da fay am amna ñu koy def amna ñu ko dul def mais ñëpp d'accord ni que lool mu wax non waru ko won wax même bu amé surtout que amul parce que joxna possibilité ni amul won luñ wax am fuñ la nga am wax d'accord bañ ko daxé ci wax joju daf ni madame première dame daf ko jappelé ci élection yi Fatick mais ñep gis nga nit ñi dañuy wo xam nga boy dé dem élection ku ci nekk mëna la jappelé wa man demu mo won ci local yi mais amna ñu ma jappelé ñi ci sama xel la leen jappale ñi ci sama doole ñi sama am fi nak aada la ci rew mi lutax dem moy election da nga amul base wala man ma bëggul won dem parce que xeyna dama jappone nek amna ñu ma gëna yello jitu fofu pour dem ño ëppon chance dem parce que dañu xon ku mënul dem bul dem ku japp ne ko bo jito man nga perte lo nit ñi bayil ci alliés ku mëna jitu dem nga dégg ndigal waaw japp na ni ko meuna ligéyal sama rew wa ci ndimbal bi mune première dame don ko defal parce que biñ ko daxé ci wax joj lolou wax wa mais dama né fi sénégal dafa am aada am ciossane c'est-à-dire fi nit bu la défalé dara japp nga ni ko da nga wara ñew taxaw ci mbolo nga gëreum ko fi ni ce plateau bi ni bari na ño xamni buñ défé émission yow ba paré dañ nan la ma ngi gëreum diw mbomu ñuy gëreum ci télé bi ñi sétal ñep xamuñu ko mais mom mo xam lam ko jappalé man nga ko ñaawlu man nga ko baña ñaawlu mais limay wax ni lu am firnde la ci rew mi d'accord ba li ci nit ñi di ñaawlu rek moy mënu ñu comprendre itam ki nga xamni mom moy première dame
jël alal ji nga xamni mom la ko askan wi denk ci ay machine wol wala lenen comme niko mbagnik waxe ñu dem ci ay élection muy xol ay parti yu mu koy jox ak ñum koy jappelé ak ñenen lolu bu fekente ni nonu mu ko waxe non la mé jumte amna de jumte amna ke mënu ñu wax ni ke dañ ko denk alal parce que denku ñuko alal président yi fi jaar yépp première dame day am cabinet décret présidence do fa gis cabinet première dame dañ ko supprimer amul fondation la am yow mi bo démé bo bëggé bo amé astout loko bëgg jappalé ci limi def nga yëkëti ci sa dërëm mais fondation bobu bu doon mom cote donc kenn du ko jox limu nek première dame motax ñu koy jappalé ba mu mën ko yoré mais xaaral ma wax la rek mais nangu nañ ni que charte réew mi cabinet mom amu ca xam nga luñ nangu la mom borom kërëm lañ dénk réew mi mu japp ne ko warna jappale borom keureum muni kep kuma muni fondation bi ni pour dimbali ni ni new dole la wowo ñu kenn poñe ko ne ko kay def de ku am yow mi bo amé tay bo xeyé ak ku meuna sétane ci télé bi japp ne ko warna ko meuna jappale bu xeyé bu amé juroomi dërëm dem jox ko lool lay dajalé diko sédelé nit ñi wa diko non diko yamel ci wa appel dedet lool la dégg ñu wax ko dañu amna ñeneen ño xamné tay ils sont plus qualifiés ño ëpp ño gëna mëna dëggal limay wax ño gëna mëna dëggal ay sénégalais yo xamné bokku ñu fenn d'accord ci say moromu journaliste dañuy dem di gis lima lay wax mais xeyna tamit mom mo bëggul nit ñi di wax d'accord alors légui monsieur le ministre dem bëggoon ñu gëna xootal waxtaan bi ci lo xamné tam da fay gëna am solo ci askan bi trop sax mu aju ci bu weso walu wergu yaram bi as tout li nga xamne def ngeen ko ci muy walu semi bi ak itam lu jëm ci solidarité ak bourse yoy nga xamne ñi ngi koy dégg té tout le temps buñu waxé wax leen ci lolu lolu rek lañuy brandir bu weso lolu après 2 ans et demi yi nga xamne ñi ngi ci dugg lan lañu mëna japp lu mëna dalal xelu askan wi ci liñu jëm nak ci suñu kanam papa ngañ day xeyna ñi bëgg indi jexi jaax rek ñoy xalaté non dé mënu ñoo bañ ni ko ci ñaari ati dé dundun gi tané na mënu ñu ko bañ dé kenen ku koy wax rek yaangi waxo ak sa digënté ak Yalla suñu borom mais kenen ku koy dëggal itam yaangi bëgg indi problème sa digënté ak suñu borom papa ngay parce que réew mo xamné yow yaangi ci ndox doko am courant doko am xaaral rek mo wax la papa ngay 2012 ça a coûté 22,500 la doon jar riz brisé parfumé mi ngi ci 15,500 papa ngay gaz lam doon jar wañé ko na papa ngay salaire yi 120,000 fonctionnaires 300,000 personnes yi fayé ko am bulletin de salaire sen am am yokku na papa ngay faju bi ya ko wax légui donte néw na mais amna ñi nga xamni sénégalais yi nga xamni dañ daan tok duñu yor ñaar deureum même bu féké dañ leen ko xébal ñu leen di jox ñetti junni wala ñaari junni amna xaliss bop yépp lañ daan dajalé ben nit yor ko diko passer passeré loolu mo amatul papa ngañ dafa am leen lu ñi ñi di faté budget sénégal boko jëlé ci xéyma bëgguma joom mu nekk à peu près 2000 milliards ci xéyma rek bëgguma joom fonctionnaire yi nekk ci 125,000 privé bi bo bolé fonctionnaire yi ak privé bi mu nekk à peu près 300,000 moitié wu budget bi fay ay salaire la 13 millions de sénégalais yi dess ñoo lan lañuy am ci réew au moins xalaat nañ ni que bourse familiale war na ci am au moins xalaat nañ ni que war nañ ci mëna faju au moins xalaat nañ ni ko njang mi war nañ ci mëna safara ñoñu rek ño tax ñu wara top ñi luubal alalu réew mi ñoñu rek xalaat ngeen ko yaakaaré non non dedet pour récupérer alal joji pour ko régler problème mais dedet parce que alal ji en tout cas mi ngi bëgg yagg té dërëm fëñagul dedet mun yow mënu ñoo wax dërëm fëñna wala dërëm fëñagul ludul bu yoon até xeyna ci jamono yu wésu man mënon na wax mais fi ñu tollu ni yoon mi ngi até bo waxé ñu ni wëy ministre ba wax na wala li dedet nañ bay yoon até yoon bu até dina wax kan mo jël lan la jël ak lan lañ japp ni ko mo jël mais japp na ni ko budé benn dërëm nga jëlul ko ci xaaliss askan bi wax dëgg Yalla war nga ko lay boko layul fi tamit mom ni papam wax nañ ko baye ak Yalla ding ko layou fele d'accord waaw muy ñi nga xamni ñom lañuy atté tay ak ñi tay ñi nek tay ci gouvernement bi ku fi ak kum tam sama bokk lay commencé muy sa morom sama bokk lay commencé muy sama bokk suñu président sax je veux dire mais man sama leader sama bokk lay commencé dama ni kuñ ci denk alalu askan bi
lilay warasuli khalatal la nga warona def te defoko khalatal fang ko wara duggal man de li tax ma japp ne dama koy def du xeyna du ngeum ngeum adina japp na ni ke sax buma recce fi duma recce fele lolou taxna rek duma sañu mako def mais alalu asken bi say nawle say morom say papa say yaay dajalo ni la denk nañ la li pour yoral ñu ci nga out leneen lo ci def luddul safara seeni soxla japp na ni ko nak lolou luñ la tek yeyo ngoko alors wax nga ma man fogon na ding ko gëna yaatal sax bima la joxe question bobu di la laaj lu jëm ci bilan bo mo mu ne fogon na dina gëna yaatul lolou sax waye mais comme fofu nga ko mu teunk rek lolou firnde na lu bari parce que dama japp ni ke dinañ egg ci lo xamni nit ñi ñi ngoy wax parce que buñu waxé ci xeyu ndaw yi mën nga ma baye ñu wax ñu am ci luñu yëkëti ba paré dogo ñëw ci xeyu ndaw yi parce que xamna ni lolu intéressé na la trop en tant que ministre bi nga xamni mom lañ ko denk mais ñu ñëw ci ci cadeau mom président aju ci mandat bi nga xamni tam ñing ko koy xaré ci mu wañi ko ci juroomi at waxna lu jëm ci yeneem ci référendum référendum bob buñ ci yeggé ba askan bi yépp ni ko yemal ci juroomi at lolu lan ngeen ci mëna jangat bu boba mais bu boba ñu xamni ka askan bi mo bëgg ñu yam ci juroomi at mais xana man ngeen jangat ke ni askan bi ci bopam ño paré nañu doyal nañu soxla wuñu kulen wiss lenen gis nga lolu chaque fois ñi wax ko mom mo jëlone kaddu bopam ni ci li la koy yamalé donté am nañu d'accordul man d'accorduma mais mom moko wax pourquoi ñi bëgg ci indi ji xijaaxa ak ñan ñoo ci indi ji xijaaxa mais légui d'accord nga bimu ko waxé d'accord nga ak mom mais xam nga tamit parti lañ yor waaw buñ dajalo ba ni ñi ëpp d'accord nañ ci li mais da ngay top ci ñi ëpp parce que ci gënaaw yow bokkon nga ci ñi ëpp ñi ñi top la donc non la yëf yi fonctionner tout chaque fois li nga bëgg moy am mais pourquoi ñi ñi bëgg ci indi jixi jaax ak ñan ñoo ci indi jixi jaax papa ngañ ñan ay nit yo xamni liñ daan wax ñom ba leen ñi ñi xamé ba légui bañ commencé ba légui ñom liñ doon wax luñ wax waccio ak mom ñoñu tay ñoo bëgg indi jixi jaax ci wax jo xamni excèsul ñoñu tay ñoo bëgg rebondir ci ay situation yo xamni kenn xamul lu mu doon xam nga ñun problème biñ am lenn la gis nga président problème bi mu gëna am xeyna bu mako waxé ñi ñi japp ni que waaw mi sané ci xër sanniwuma xër da ci bari ño xamni ba ci ñi ñu andal ño xamni dañoo amone yaakar ni que bu jëlé réew mi day def comme ñi fi nekkon ni ñi def moy jël xaaliss bi di passer di maye 100 millions di maye 50 millions amnañu gis ni lu yes la def de wa dedet amnañu gis ni daf ko jël bokk ak famem dedet len bobu mo gëna yes dedet lolou amé yang koy dégg lolou mu fi indi dynastie bi lolou buma ñëwé dinañ ci lolou mo indi dynastie yaakar naan dinañ ci egg parce que lolou mo indi dynastie bi kon bobu né lolou lañu yaakaroon liñu gis yaakar lolou bay rek mo wax la gis nga donc ñi yaakaroon lolou def ni que bu ñëwé day ubbi caisse réew mi jël xaaliss bi sédel la len xeyna ñoñu seen yaakar tasna bari na ci ño xamni dañoo bokk nañ ci ñoñu ño xamni dañoo waroon dem di expliquer li ñi def di wax li ñi def mais ñoñu dañoo bank seen loxo parce que bo waxé ñun la joxuñu ma bo waxé ñun la no sédélé wul mais lan lay sédélé alalu réew mi mais ñom buñ waxul sénégalais yim jakar lool xamnañ ci après nak bu ligue américain yi xawma anglais di wax at the end of the day bu bis bi di jeex sénégalais yi ñoy delu tanak ka ñu wax ka wol ñu baña wax mais bari na ci ño xamni dañuy wax fim nek ni parce que tout simplement lañu bëggoon lañ leen joxul wala jox nañ leen ba paré après mënu ñu ci mu jël andi tek kenen mais lool moy problème réew mi ñoñu ñoy constitué ci groupe di wax di sang di wax leneen wala di yaq der wala di ngangat en tout cas dal ne nga ma lañu fogon dag ni ma lañu fogon moy day ñew ñu patcho mais patcho wuñu waaw mais buñu gis moy mom patchoul da ko yemalé ci bopam ak mbokam mbokam ben bokam mais ay mbokam mais comme ñan da ngay wax bo né mbokam da ngay wax kan nga gis fi ni nga dégg ñu nan sam nañ xaaliss bi jox nañ koko wala def na li wala def na li amul en tout cas Abdoulaye Timbo bi nek maire Philippe Pikine wax nañu ci mekh bi nga xamni mom la doon xëccol ñepp nenañ le premier ministre ci bopam mo wo conseil yi wax ak ñom peto ak ñom am lum leen dig am lum leen jox lool motax ñu fal Abdoulaye Timbo bayi leen ñom non dedet c'est que gis nga
Wa geedje way votel ki wa ndar votel ki wa pikine votel ki wa mais legui wa pikine yefa deuk c'est grave est ce que ñoñu dañu bind deuk re jox len non nañu bayyi wax di nañu respecter choix wu populaire nañu respecter choix wu wa geedje way nañ doon xëccol ba bañuy dugg ci ki bi bañuy dugg ci commune bi di campagne ñu loxay nen de wa mais dedet ñoñu nga wax de amu ci kenn du ci campagne loxay papa ngañ sénégalais lañu waxtanal gis nga buñ jëlé ni ko dina len xex duñ fi nek duñu gagné duñ tekki duñ am dara nga top nit ki nonu bamu gagné élection yi wa wax dëgg yalla nga wara am ngoru nangu ni ko nak mën nañ la gagné nañ la ci comme que du keuyit bu président di signé mais ana patio bi joxul kenn ñëpp ci yam japp na ni ko conviction lañ ci wara démé jarign ci réew lañ ci wara démé luñu sédelo buñ jëlé xaliss bi sédelé ko ñu fi tok askan bi duñ am dara ci askan bi ñu fi tek askan be ñu fi tek mais donc kay nañu nangu rek lenen amu fi ko deg muy wax rek amna len lu mu bëgg luñ ko joxul mu japp ni que donc damay dem yuxu mais est ce que rew mi mën na doxé non ci ay santage ko deg muy wax rek ko mën na jël ki mujjé wax nan ngay nekk conseiller spécial président de la république tok bam neex la nga ni bind na livre xam nañ ni duñ ko bind ci ben fan duñ ko bind ci ñaari fan duñ ko bind ci ñetti fan donc yow la nga tok ci biir yeb yaangi dajale di bind laaj nga joxuñu la rek nga genn non nañu rafetal jiko yi sénégal mérite na lu gëna ki lool tok bam neex la no bayina parce que lima bëggoon na def ci plan sénégal émergent amul non amna ci wax amna ci ño et puis nit ñi nañu xol jaar jaaru nit ñi wax ak lan lañu bëgg ak lutax ñuy wax mais bëgg nga dara joxuñu lako mais dañoo japp ne ko xeyna mëno ko yow lolu moy sa xalaat parce que ñom aussi waxuñu la yow ya japp ni dañoo bëgg joxuñu len motax mais ñom amnañ seen yeneen raison limay wax ni sénégalais amnañ yeneen raison parce que boudé mubarak lo motax ngay wax man dégg na ko mune li tax ma bayyi xamna ni ñi dañoo télé mënuñu waye amna ci yu xoot yo xamni mënuma ko wax té lolu la wax dañ amna ci yu xoot yo xamni mënuma ko wax papa ngay xam nga ñi dañoo télé duñu dem motax ma bayi len fa limay kon bu fekente ni yow da nga ni ma ñoom da fay laaj jox ñu ko motax mu dem papa ngay non man bu may wax damay indi finde ci limay wax sénégalais yi lay sétan ñi liggéey aéroport ñepp ñi ngi may sétan xamul lutax wax mu boraglu du ma koy téyé pincette xamul lutax ma koy téyé pincette dama tok réunion sénégalais yi ñi ngi may sétan ak lu mat 5 wala 6 secrétaires généraux syndicats yu liggéey ci aéroport bi mu baraglo and ak Farba Senghor ñew tok ni daf ñuy expliquer économiquement lutax Sénégal wara genn ci ASECNA économiquement depuis bis bobu la japp ne que ki limi wax amul te mën na ko wax bañ koy nommer de man waxuna dem ni ko ki bu ma sañoon do ko nommer parce que amel na ko lool degguluma muni ñom lañ andal xex nañ goré nañ sam suñu kaddu nañ leen jox kon yow def nga ci lolu ñu jox le non parce que xam nit ki parce que limay wax ni ñi nek aéroport mën nañ ko sédé mënuma comprendre nga ni yow économiste nga and ak Farba Senghor ñew daal ni non Sénégal dafa wara genn ASECNA parce que économiquement mais lolu ku jang économie do ko wax ku ci xam as tout ci lolu do ko wax ci limay wax ni ay Sénégalais ñi ngi fi ñuma mëna wéddi suba lolu mu baraglo moko def bam ko defé la genn dotuma nango deg mu wax ni ma li ci économie wala li ci économie parce que lim doon wax lu may doon dundul la lu samay naw la doon dundul la lu ñu ma doon jangalon doon dundul koku mënatul wax ci aspect économie kok bu teulé day am mom mo ñëk teulé parce que japp na ni ko conseil biñ ko joxon sax man japp na ni ko mënu ko wa légui conseil koku bu ñëwé wa après tay wax wala wax la lé après bu suba parce que nit ñi dañ dul sétlu dañoo joxé ANSD rek mu yegat wax ñepp ay santage ñun ñepp dañuy santage sénégalais ñoo wara xol
mom lañ ko joxone mengowul sax ak limu indi ci bañi xex man nak devoiru militant amna ko parce que c'est-à-dire je peux pas am ben gis gis bi am ben information bi ki ma tan ni que moy sama leader di poser ben acte de nomination lima ci xam dina dem wax ko bama ko waxe daf ni man nañu goré wa ñu bok ak ñom xara rek acte xara bi yeuf yi jexé bimu commencé def ni ma ñew ni dama delu de niko mais ki li la defone munima yalla dinañu atté mom japp na ni ko yalla dina len atté mais limi def acte de chantage la teguko fenn ci li may wax ni du man rek samay morom ak ñuma bokal ak ñi kep kuy liggéey aéroport ak nekkon jour bobu ci réunion bobu man nga ko firndé wa mais ak li nga wax ak le fait que yow aussi nga dem fekki président famu nek di dougal sa lamine ak sa cadeau ci nomination té lolu liñ koy dégg dafa bari parce que dégg nañ ko itam ku melni Farba Gom diko def wax ni ma wax président diou nako nommé tuddu nañ ci itam ki nga xamni moy madame Sall nonu ndax lolu non le gouvernement ndax nonu le président wara doxalé yow nga wara taxaw nan ko nommel ki bul nommé ki kenen ñew nan ko nommel ki bul nommé ki kenen nan ko nommel ki bul nommé ki ya mako wax dé lima la wax dama ni bama déggé ni que dina def li ci diou dama dem ni ko li la xam ci diou lolu moy conseiller c'est-à-dire Moubarak ak Malick Ndiaye lolu lañ leen fa tagué won mo ek président bu waré jël acte nga ñew wax ko lang ci xalaat décision bu mujju ba mo mokoy jël c'est-à-dire bu ñewon ni ma papa ngagne la bëgg nommé directeur RTS dina né ko papa ngagne kat boko tagué directeur RTS journalisme lay favoriser dina bi déggumako ci culture lolu moy rôle kiñ fa tek waxuma damay ñew né ko bu jël papa ngagne dé mom mo nan la papa ngagne la xalaat ci li d'accord nga ñew ni ko papa ngagne boko fa téggé journalisme lay def ay discussion lay def du fa tégg musique dina ray culture au Sénégal parce que loolu la ko xamé loolu moy rôle conseiller loolu moy rôle xarit d'accord loolu moy rôle andando du dédét ñew di andil nomel ma papa ngagne mom mo nan la papa ngagne la xalaat ni ko mom lañ wara tek fi wala li lañ def nga andi sa xalaat wa mais le ministre ku la dégg dal da fay melni ñi dem ñep ñoo sik non ñi dem ñom ñoo sik mom président dal ci cool mom ku voilà ñaari nit la fi tudd te bo setlo ñoo fi upp wax fi nek ni moy Moubarak lo ak Malick Ndiaye ñaar te ñi dem bari na ah Aminata Touré itam de degg na ko mu melni ku and ak Malick Ndiaye ci limu wax ba mais mom bo xam man biñ ma waxe Malick Ndiaye wax na dama waxon ni que damay nek bu ki ko yoni wax ma soko tontu mais xeyna wax ju ay xegul la mais japp na ne que mom ba legui suñu parti la bok weur bu baye wala mu wax dinañ ko tontu ca ñakkuñu luñ ko tontu mais japp na ne que tamit liñuy jema mais acte yi ngeen gis mu koy poser en solo di demal mom bopam di dem di dox ay visite de courtoisie di xol li muy dox mais acte yoy man maangi setti ñi ma wara setti quoi mais amul ben mais may andal amul ben audience bi tam c'est amul ben couleur bi au moins c'est ci and ak ay nitu a pair yang koy def ce leader diko yek waaw di xamni yaangi dem fi yaangi dem fele mais Aminata Touré ko xol doxalinam xamni mom deg cadeau mi tam te bele ken weddi wuko wax len president ni trahir na ma ma ki di Malick Ndiaye paré na pour soutenir ko acte yi nga xamni mi ngi koy poser yep acte la yuy firndel ni dafa melni mom paré na ci yeen xam nga wor trahir moy wor waaw wor ci digëntem ak président bu amé mom mo wor limay wax ni cédé la ci mën na ko waxat bu wor amé mom Aminata Touré mo wor président kenn xamuko won bañi xex gisunu ko won 2012 la exi ci digënté 2012 ak 2008 at yu bari amna ci 2012 bañ né suba lañu dem élection liñu wax ni ko mom la def ca bañu dem élection amul lan lañ wax ni mom la def té ay mo nekkon directeur de campagne ak mo nekkon ni lool yépp amul duma ci delu mas nañ ci wax dama ni sénégalais yi mën nañu cédé li may wax ñi soréwul ñi ko dundoon ñi ngi fi télé yaangi fi amna image yo xamni mën nañ ko indi waat bam koy tann diko nommé ministre de la justice ñuko gënon na xam droit fou fa ngi fawul bokkon ci xex
ñoko gënon xex fouf ñi ngi fool mu tan ko ci biir ñoon ñep jox ko mu am ñu metti ñu muñ mu am ñu mu naqari ñu japp ne ko ñoko gënon yello ñu tok muñ goré mu def ci liggéey tam bu leer nañ ñu def ci liggéey wa deug mu def ci liggéey ñep apprécier neewuma deful neewuma deful sino ñu lo xamni ñu bari apprécier nañ ko ci liggéeyam papa ngay neewuma deful liggéeyam waaw ñu jëlé ko fa mu namé ko fenen lu ñeneen bëggoon mu tan ko jox ko téguñu ko ci légitimité politique téguñu ko ci légitimité intellectuelle ci mom ay raison bopam la tégon mu jël ko fa bu démé personnalité aussi dédé bu démé personnalité aussi ñuko gënon non man ñi xex bam exi fofu amuñu personnalité ah xawma lolu kay président mi ko tan bay leen ngay lacc wa dédé wa donc daf ko tan tout choix est un renoncement bo tané rek amna ñoo bayyi donc buñ la tané fofu ték la buñ démé bani la wa légui kenen lañ tan ngay am ngoru rek top takku wat la xassa yu dem liggéey donte sax donte sax ngi dépendre ci niñ la fa jëlé itam buñ la forcé ci démission non amna ci yenn yo xamni amul buñ la forcé ci démission non démissioné wul buñ la ci forcé non démissioné wul ah mais motax démissioné wul dañ ko ci forcé mu bañ non dedet xam nga kenn du forcé ni ci mu démissioné bu féké am nga katanu bind mu dem do forcé kenn li nga mëna am ci sa cadeau pour kal nga koy dem jëndi li nga mëna am ci sa cadeau do génné sa xaaliss dem diko dem jëndi dama ni pour ñu nañ japp ni ka bu féké ni ko wor wax joju dégguma mom wax ko dé duma ko tuumal dégguma mom wax ko dama ni bu féké mom moko wax bu féké ni ko wor bobu amna en tout cas biko presse bi bindé ak lég mom wéddi wul ben yoon ni mako wax waaw xeyna mo té loolu ñu mëna japp ni ko wéddi wul motax xeyna ma am sañu wax la li ni ni dal ba légui mais ba légui dama lay bayil hypothèse ni ko man dégguma ko mu wax ko waaw yaangi doon jiddi bu jappalé Malick Ndiaye Malick Ndiaye kuko jappalé mom fekk na ko mu tok mané ko grand bul fée ci wétu koy lap wourul té bo Aminata Touré mo doon lap dedet mom xamna limay wax mais dama ni man mënul wax lo xamné peut-être référence la Malick Ndiaye peut-être mu def li ni mën na japp ni ko bettuma c'est dommage bettuma Moubarak bettula Malick Ndiaye bettuma non bettuma parce que bo xolé limalay wax ni yépp lima ñi malay wax ni yépp peut-être am nañ jaar ci réew mi Malick Ndiaye bi ñu nekk université dañ daan and di xex ma xam ko ci sama ben xarit mais ben jour damay dox ci couloir de la mort ma gis ñu bind ci ay élèves yu demandé won ñu suspendre salaire am ay étudiants yu demandé won ñu suspendre salaire parce que daf leen fay bayyi dem année bobu dañu annuler examen yim doon def assemblée université ak ñom yankoba saydi demandé ñu suspendre salaire daf leen fay bayyi dem ci bagbo di fa liggéey mais kuy jëf yu mel non mëna sacrifier amphithéâtre le mot sociologie dem pour defal sa yëf yi bop bu ñëwé di wax li ni mo ek li mi wax dafa am len lum laaj rek d'accord Malick Ndiaye biñ né gannaaw suba la élection yi man ak mom ak Moustapha Diakhaté tok nañ mu ni le Sénégal ne peut plus jamais avoir quelque chose comme le PSE après ci bir livre mu bind ci né que le PSE n'a pas d'âme duma metti et japp na ni que jarul tontu mais nit ko xamni nak da ngay laaj lañ lay laaj mais sénégalais ño wara bañ sax ñu egg ci lolu jox len ma wala ma yëngal jox len ma wala ma ki kula dégg dal ñepp sik mais Macky mom sikul dedet wa ñepp sikal nga len ba mu dess ko mais dedet waxuma lolu de non attends bo ma waxé dara ci mom ni nga waxé luma nangu non lima lay wax ni du luñ ma netali luma dundul la d'accord ñi sétane aussi ñi ngi comprendre bu fekkenté ni ñepp ngi dem diko fi bayyi dinañ xam fan ci ban camp la ñan ñoo dem non ñi dem yaangi non dedet ñan ñoo dem duñu ay n'importe qui ñi nga xamni dem nañu aussi duñu ay n'importe qui mais ñoo dem wa mais ñu nañu ñu ñew ci parce que li dess ci temps bi bari wul té bëgg na itam ñu ñew ci département bi nga xamni amé nga ko muy jeunesse ak emploi jeunesse mom depuis sen avènement ba légui amul ben animation ou le projet bu taxaw bo xamni dégg nañ ko pour la jeunesse xeyna lolou dig ma wax luko waral ak wax ma yow lan mo ci ce projet mais emploi itam dafa nek lu am solo parce que xeymi ni ngeen ko diggé won askan wi ci bi ngeen di ñew amul lu ngeen diggé luñu mëna tek loxo tay lo xamni japp nañ ko papa juroomi junni xey di ngeen ko def ci at mu ne
génn ngeen ci lolu di wax ni non du démé nonou parce que liñu diggé won ci mandat bi du ni lañ def ak yagi lan ngeen mëna indi itam lo xam dina dalal xelu askan bi nga xamni ñi ngi xaar xey papa ngagne dafa am sama ñu fatani Macky Sall bi muy campagne jëkër ak jabar sax digon nako xalé yi papa ngagne dafa am amu sétane sama ben xarit muy nek ci débat politique jamarlo ak tog ak ko xamni opposition la bokkon muniko yeen amulen dara lu ngeen wax 15000 emplois rek ngeen def moy 10000 agence nationale de sécurité bi ak 5000 yi ngeen recruter fonction publique ma gis ni ko tontu wuko yalla def ci digeunte bi ma nek ministre de la jeunesse et de l'emploi apa ngeen ci la preuve c'est que après day dundou ay on traverse des moments yo xamni même man je ne me l'explique pas pour la première fois dans l'histoire politique gagne des élections ba paré dougu ci souf table bi mënul sax genn wax tay ci souba lay waxtana kenn mune ma mais c'est parce que da nga sétlu wul parce que ki yor cadre parti bi dafa démon local ñu gagné ko ki nek directeur structure bi dafa démon élection ñu gagné ko ki yoron élection yi dafa dem élection ñu gagné ko donc kuy wax effectivement mais tay duggal nañ ci bop sénégalais ak bop ki non perte nañ localité bi kan nga ci dégg ci ñom ñi opposé wu Ablaye Wade bu fekkone ni ko gagné nañ kon to togatul Idrissa bi nga xamni buñ ne Idrissa Seck bi nga xamni buñ waxé mu tepp tepp wax déggo ko mu wax waxi élection yenen wax rek lay wax donc ya ce problème lu muy wax ci élection té gagné ba paré fa la gagné ties Idrissa bo xolé ay résultat am 2007 mi ngi fi ay résultat am 2009 mi ngi fi ay résultat am 2012 mi ngi fi heure bo démé xol heure bo xolé gis ni que Idrissa day wañé ko xara xara mom du natou kay coalition yu bari ñoo andi yoy dedet yow ya xalaté non mom ci bopam du ko joggé légui limi wax rek moy dem créer wax way baykat yi ñi ngi tégg sax seen négu ñax yi pour jox ko malay ñu lek ak yoy lay wax lool mom bu ko wéddi dede papa ngagne papa ngagne sénégalais lañuy waxal bu mu waxé lolou ci la dégg musli jaxété itam wax ni amna ñuy lek rakal ci all bi dede papa ngagne bu mëne lek rakal kay puju nek xar war ko mëna lek ci all bi même ma wax la wa mais aussi nga wax lo xamni tam c'est pas parce que mom dafa dama lay wax lo xamni cette télé bi ngay génné c'est fi la tok dans ni village ba lay ay xop lañuy lek ci lima fatlikou groupe futur media mo yone caméra ak reporter ñu dem wa village bi ni Idrissa bu fi duggati parce que limi wax amul c'est à dire film yi ñi fi ni li ñi ñax bi ñi dekk ci kaw nek papa nga ñax bobu mala duko lek wala ñi ay baykata may sétan dañ ci sax def grésil pour bañ jani ñew lool nan la ko mala yé lek dañ bayyi sensibilité ak wax ji nañ xol li ñi ñi wax ak li ñi duggal Idrissa mom ci bopam mo daan wax ni que mbel bu daan joxe cieur kon mbam du fete wo seuf mom mako wax de waxuma wax du ñaaw mais nañu xol lutax fan yi dalul parce que tout simplement dafa japp ni que dossier foncier ties bi mi ngi ci waji mi ngi nane dañ koy mi ngi waji egg yo nak eggul mi ngi ci ki bek lool motax ah bon mais du lenen non est-ce que dafa am matière non, ci lu mu wax en tant qu'opposant nga bëgg wax dossier lan la mëna wax non bari na boudé ay élection gagné wuko boudé par rapport ak mom ni melone dalatul parce que mom ci bopam néna wax rek taxul ñu joxe ciir ci mom fim nek lool rek lay def mais limuy wax yépp fu lèr la koy tek fal la ko paré su waxé lu jëm ci bu waxé lu jëm ci hivernage bi moy nawet bi war ngeen ko mëna wadjal lepp lu jëmon ci wadjal len ci non su ngeen ko wadjal bu ngeen joxé jiwu jikat yi baykat yi duggal ko ci biir suuf ba muy neppté tawul bu fekkonté ni wadjal ngeen ko du ngeen jox ji ñi nga xamni ñoy baykat di ñu jël seen jiw yoy def ko ci suuf ci taw bi ñewul mu yaq ñu joxat leen ko ñu defat ko ci mu yaq légui papa ngeen taw bi lan la ci Macky Sall mën ndax mu taw wala mu taw non lool na gouvernement bu moderne warna dépasser lool gouvernement bu moderne warna dépasser li ngay wax ci lan non si warna dépasser bo joxé wul ci météo nek philippe nek ci war lu mëna wax taw bi nak lay démé dédé defal ndank anan nga nan moy defal ndank papa ngeen defal ndank wa mais gouvernement bu moderne warna dépasser mënuñu ko teunk ci ay buñ ko joxé ñu ni dañ ko yéxa joxé buñ ko joxé wul ñu ni dañ ko yéxa joxé buñ ko joxé ñu ni dañ ko yéxa nañ wax rek ak akulay tal bu fekkon taw bi tay ji am nga ci sañ man ma am ci sañ wallahi alazim kon day taw d'accord am deet benen bi ci top ci limal bëgg wax dang ma laaj ci liggéeyu xalé yi
dañ ñu campagne que 15 000 emplois lañ def man bima ñëwé lima ñëk découvrir mu choqué ma moy est que dañ ñu campagne ci 15 000 emplois ci japp na né que ñi ngi ci parce que bo waxé rek ñu ni la mais ñi dañuy faté Jamnaajo plateforme bi commencé na ya 3000 quelques sénégalais yu fay liggé convention état employeur du Sénégal ya 3284 jeunes yu ci liggé lolou nga bëgg jappé liggé dédé xaral rek dédé liggé bo xamné ñaari wër ñett wër lay am après ku nekk dem son lolou nga bëgg jappé liggé monsieur le ministre waxuma la liggé bobu waxuma la liggé dama lay wax rek ci chiffre yi ñu am bu féké ni lolou nga ci bëgg bolé ay 3000 ay ouvrier quoi ay manœuvre ay manœuvre barkon bu féké ni ci perspective yi ñëm la dina la ko wax légui ay manebar nga bëgg jox askan bi dalañ ci ay argument mom lañ leen jox ci liggéey papa ngay sénégal 225 000 ñoy def entrée en 6e 25 000 ñoy dugg université yoon bobu yépp jàngalé wuñ ci métier enseignement général lañuy jàngal limay wax amna wala amul waxma c'est-à-dire bo duggé école 6e ndadé ba université entrée en 6e bo sétlo ils sont entre 250 000 et 225 000 bo démé BFM 150 000 lañu toll bo démé baccalauréat ay 100 000 université 25 000 ño fay egg donc il y a 225 000 sénégalais yuñ bayyi ci digënté bi ñoñu 2% wala 3% ño ci dem outil défi mécanicien informel menuisier wala métier artisan ñi dess ñëpp amuñu qualification lenn mo lenn mëna absorber moy bay lool motax ak qualifier len outal len métier outal len métier ak outal len métier bay bi du par force defal dank bay li ñëk li gën ci réew mi moy bay li gën ci askan bi moy bay parce que li ñi dund lepp dañ koy outé bay bo xamni ñu ko di xaar yalla taw xara xara rek mo bay bo xamni ñu xaar yalla taw lool motax le projet domaine agricole communal communautaire commencé na papa nga dernière promotion bi génn université yi spécialisé wu ci agriculture ñepp lañ jël 25 personnes yépp lañ jël ñi ngi kédugu astaghfirullah ñi ngi CFA 60 techniciens yi génn ci ñaari at yi ni doon def agriculture ñi ngi CFA on a aménagé 2500 hectares il y a 1200 jeunes qui sont mobilisés pour exploiter 2500 hectares lolu non ñi ngi koy wadjal kédougou ci fan yu néw ñi ngi koy wadjal kër momar sar ñi ngi koy wadjal kër sambakane programme bobu bu éggé fukki 10 domaine agricole communautaire lañu def ci 10 régions projet bi 100 milliards la démarré nañ ko lolu dina absorber 300 000 emplois ci 4 ans donc li ñuy wax téguñu ko ci tiofel téguñu ko ci banex téguñu ko ci nax nit ñi li ñuy wax lu nekk la lu nit ñi di gis la lu nit ñi mëna dem gis ci fan yu néw la donc nañu baña déglu ñi nga xamni dañoo jog pour yaq wala ñi nga xamni dañuy anticiper ci seen problème réew mi tollu na fenn fo xamni jixi jaxa waru fay am pour la première fois dans l'histoire du Sénégal ñu ni que Sénégal fi ak ñaar fukki at ni lañ bëgg mu mel muy plan Sénégal émergent ñu ni li ak li ak li ak li mo fi am li fi daan am avant dañu daan wax rek l'an 2000 Dakar sera comme Paris djubanti nak munu ci ñak ci djubanti dina metti il faut que mu am sacrifice yu ñi di def pour ñu mëna egg fofu mais nañu bayyi nax nit ñi yoon ku mu teggu sa kaw dafa wara teggu sa kaw ku ñu wara atté nañ la atté nit ki lu mu yellolul buñ ko ko joxul mu nekk président mu baña protéger kenn non président protéger gul kenn mu baña and ak kenn président and la kenn mom moko wax de en tout cas dal mom moko wax président bu fekkone que arrêté ciow la bëgg kon ñi di ko amna ay dossier yo xamni ma ci tek suma doxol mais dédé bang ko waxé waxna la ko néna la dossier yépp mënuñu ko jël dem tégg ci yoon xajul ci tribunaux yi juge nombre de juge bi fi am sax mënul atté lool après buñ jëlé lépp yobbu ko ci yoon après fi lañuy togaat ngén ni non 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 respecté wuñ procédure yi way way droit de l'homme ak droit ana droit wu 13 millions de sénégalais yi ana 13 millions de sénégalais yi warona même bu féké da ngeen dañ leen ko xébal 117 milliards ana 13 millions de sénégalais yi warona jël 117 milliards yoy légui ñu bayyi droit wu ñoo ñep di wax droit wu ben nit kan moy kassel 13 millions de sénégalais sen droit nañu bayyi naxanté yi nañu bayyi jixi jaxa bi nañu bayyi jaxase bi réew mi yoona fi am
yoon mo fi teggu kenn du ko ya japp ni def limay wax ni ñuy sétane xam nañ ko yow ya japp ni yoon fi mais am nañu yoon dal ci sen kaw ñu japp ni li dara du ci yoon lepp politique wax ma ben mais Abdoulaye Balde wax nako wax ma ben Abdoulaye Balde wax nako Abdoulaye Balde ñu koy harceler bo beleg ñu gën rew mi ñu koy wo ci ñu koy mise en demeure wax nako wa mais legui ki sacc ginar wala ki détourner 200 000 francs ñu tejj ko fukki at ci kasso bi koku ak Abdoulaye Balde jinn nañ ko jox nañ ko mise en demeure dem na mais lim wax bu mengo ak yone mais attaquer bi juge bi dakoy procureur bi dakoy baye daf ko meuna top ya def defuma nga indi firnde ni defuma mais pourquoi ñun ñi ragala dem yone Idrissa weddil nañ ko tuuma ñi tay taxaw tak di cas di and ay dañuy japp ay droit ay liberté ay liñ fi nek di def yépp dan nañ ko kuko massaane def sen nguur ci kasso bi ngay fanan Abdourahim Agne fi la tok révolution orange la wax Abdoulaye Wade djel niko rap ci kasso bi chaque jour mu wax coup d'état chaque jour mu ni buma nekhone tonk nañu li am nak ba am moy rewmi duñ nangou yenn yi am fi de rewmi kenn duko tal rewmi kenn duko yak teguna ci yoonu defar te dinañ ko defar d'accord ci ful ak fayda nak lañ koy tey d'accord jerejeuf monsieur le ministre ñi ngi lay jajeufal bu baax ñi ngi rafetlu bu baax wuy si bi nga xamné def nga ko pour la télévision Futur Media ñu lay jajeufal di mastaw rek continuer itam suñu natang bobu nga xamné mi ngi ci loxo pouvoiru Macky Sall mais Félix Zalé ñi ngi koy nakarlu bu baax baax té diko wax ni ko ñi ngi solidarité ak mom ci lolu nga xamni wa mais ñun tamen ñuy ñaan journaliste yi rek pour ñu li ñuy bind aussi mu mengo ak yoon ba baña lor réew mi parce que tamit bind lo xamni day tal réew mi wala day yak réew mi tamit yow ya ko gisé non wa lima la wax la rek tay ji ni lim bind nonu buñ ko bayyi won xeyna kon dëkk yu bari dinañ tej sen frontière ñi bëgg gën ci réew mi sax duñ mëna gën légui pour bëgg lu neex benn bakkan japp na ni que buñ appliquer yoon benen yoon loolu baña am yeneewuma kenn ay jafé jafé mais japp na ni que bu ku nekk gor gor lo ñu téggu ci charte réew mi inshallah rabbi réew mi mëna jërëjëf mbokk yi kon ñu leen di jox dajé inshallah ci benen numéro Faram Fatché ci sen débat yi ñu leen di défal alarba bëli di ñëw bu ci alandé jërë ngeen jëf ñuy gërëm bu baax la régie di gërëm itam Babacar Fall bu baax ci nim ñuy jappelé ci émission bi ba alarba bëli di ñëw inshallah bu ci alandé jërë ngeen jëf Merci beaucoup, papa. Merci. Dieu, Dieu.